soo leen bëggee abonné ci chaîne bii di Thiene Vision da ngay bës fii ñu bind abonné soo noppee nga teg ci cloche bi ngir ngeen mën di xam lépp xew ci réew mi ak bitim réew. auzu billahi mina shaytaani rajim. bismillahi rahmaani rahim. sallallahu ala sayyidina wa mawlana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen balu xaq di ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaqa sunu boroom yàggal ko fi te wéral ko ba naal yi mu naalal lislaam yépp màggale ko ànd ko ak njabootu Serigne Touba gi yépp ak mboolem kilifa diine yi ak jullit yi. di nuyu kilifa gu baax gi nu nekk ci kanamam di Cheikh Abdou Samad Mbacké moom Serigne Chouaïbou di ko ñaanal yàlla sunu boroom yàggal ko te wéral ko te defal ko ak bëggam li bëgg ci Serigne bi yàlla na ko am li Serigne bëgg ci moom it yàlla na am. di ko siyaara bu baax te di ko dollee ñaanal bu baax a baax di nuyu bokk yu baax yi nu fi fekk muy ahlu xasaay yi fi nekk yépp noo ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaara man na maa jaare nuyu bi Serigne Cheikh ak mbooleem ñi fi nekk yépp waaye di nuyu Serigne Ibrahima Gueye mi ak Serigne Mambay man nañoo jaarale nuyoo ahlu xasida yi ci ñoom ak sunu wóolare bi feggool muy Serigne Saliou Gueye Badar. di sant yàlla ci jataay bii nu fekkee muy jataayu ngëneel di jataayu tawféex di jataayu ndimbal ndax jataayu zikr la te ku ne xam na liñ def jataayu zikr te xasaa yi diñ fiy jàng yooyu yépp la boole ndax loolu la sëriñ bi wax kitaabati dikrun wa shukrun wa sadaat allahu arshada xilaami wal midaat kon jataay bi laaj na loolu jataay boo xam ne kon jataayu texe la jataayu mucc la jataayu tudd yàlla la jataay boo xam ne waxuma xasida yin fi jàng rek di ko durus waaye teewlu gën ko teewlu la cay daje ci ay ngëneel waaye yin fi jàng it yëkkati ko ca kaw dégg gin ko dégg lim mën a defar ci ñun ñëpp nga xam ne jataay la boo xam ne bu dal am xel la ci képp koo xam ne dafay raas ngëneelul yàlla ndax jataayu safaan ba sëriñ bi def ñu ko tere woon ba tax ma waxoon ne wajitani bu majalisu shaqawa bii nag moom majalisu saada lay doon ndax jataayub tudd yàlla la jataayub sikkar la jataayub ngëneel la jataayub tawfeex la ak dolliku ak yeesal pas-pas te ab taalibe lépp luy yeesal pas-pasam rek war na caa sant boroomam ndax loolu mooy lii tax nit ki mën a jege sëriñ bi te sëriñ bi dafa am xaal yu taalibe yi am yoo xam ne wala njabootam xaal joo xam ne la muy tegtale rek mooy jege gi nga koy jege ndax defe naa li jege sawara mooy xam aw tàngooram wala moo koy yëg waaye ki koy séen mën na koo gis muy bërëx bërëxi dana xam ne leekat sawara la waaye mën naa bañ a am lu ko ca wóor ne sawara la waaye bu ko laalee nag wala mu yegg ci dana ko xam jataay bii nag daf lay tax a xam loola tax caa mën a yegg waxtu wu nekk waxtu wu ne ñu koy gën a dund ci sëriñ bi mu dinu gën a dolli dinu gën a jariñ dinu gën a wonit ne waxtu wu sëriñ bi wax ne ñi doon liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam jiitu na leen te jiitoo leen ci lii mu doon def ñi fi nekk ñëpp kenn ku ci nekk bu jógoon mën naa yëkkati xasida goo xam ne mën naa moroomam du ko xam wala bis boobu la koy mës a dégg defe naa buñ ca doon jongante ci tarim xasida it da nga tarigu kii man tari goo xam ne it keneen du ko man te taxagul nag ñu jot maanaam benn ci fukkam taxagul sulus bi rek jotagun ko ci lim bind ni mu toll ak lim bind ni mu mate ak lim bindee te wenn bayitam wu ne nag damaa gis Cheikh Ibrahima Diop al-Mashari di wax ne wenn bayitu Sëñ Tuubaa wu nekk aarif billahi ba noppi nee na da koy gëlëm loo fa fi kulli baytin min nidaamika ibra biha yahurul aariful mutabassir nga xam ne kon lu kawe lay doon loo xam ne melokaan waaye lan boo koy jàngit nag lam lay jural ak fam lay yóbbu ak lam lay def waxtu wu nekk la muy wone rek mooy li sëñ bi firndeelal boppam di wax ne xaddamanillahu alal xuddaami bil muntaqal muthabitil aqdam xam ne yàlla ma jiital si ñi doon liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam
ci nim ko taggeeg lu ne loolu sëñ Moulay Bousso mu baax moom sëriñ Mbacké Bousso radiyallahu taala anhu xam ne ku taxawoon ak sëriñ bi la ca jege woon ko lool sëriñ bi nettali ko yu bari xasidaam googu mu doon taggee sëñ bi nga xam ne nii sëñ bi bindee jeexintal bi nii sëñ bi bindee ayesa minnillahu wala ahadanil baaxi ni ko sëñ bi bindee daanaka noonu la bindee xasida gi ci jeexintal bi ndax béréb bi sëñ Tuubaa jaar bu ci nekk da koo tuddal boppam te bu ci nekk sëñ bi ko nettalil boppam ci njaareem waaye xasida gi ci biir xasida gi ba mu cey wax da koo wax ci tagg gi muy tagg ak bind gi muy bind ak jiitu gi mu jiitu da ko wax na ko isastabagal ubadu kaana amaamahum jaamukati yàlla yépp bu jógee jëm ci seen borom yàlla ca kanam waaye wa fi matti xayril xalq xaydul awaabidi laqad faaxa kullan fi salaati ala nabi wa fiha bada taqdimuhu bil mashahidi wax ne ko bu dee tagg yonente bi yaa jiitu misaale ko na ko bu fekkoon ne ab course dafa am ay naari góor ñu jatang yépp bàyyi wenn ba noppi bërgal leen yéen jatang ni yeexee ak woon jatagu nam gën a gaawe noonu nga rawee ñu doon tagg yonente bi sallallahu alayhi wasallam daan na ko nag laqad faaxa kullan fi salaati ala nabi wa fiha bada taqdimuhu bil mashahidi na ko it bu dee julli ci yonente bi yaa ci jiitu te loolu feeñ na ci biir ay mbindam ak seereem defe naa lu mel ni mafatihul bashiri lu mel ni jaalibatul maraaxibi lu mel ni loo ci jël ci genn xasida gu nekk nooru daaray ni lu mel ni nooru daaray ni sëñ bi nee lu mel ni nooru daaray ni loolu goo ci jël day salaatu yam cay jàngale na muy mel ci waxtu wu ne boo gisee nii sëñ Tuubaa sëñ bi waxtu wu ne njàngaleem mbindam mu ne day am lu muy correspondant ak jamono fu àdduna toll rek daf ci am lu muy indi léegi day mel ni boo demee ba bëgg a jaaxle baa nga bëgg a tiit sax boo yemee ci mbindum sëñ bi rek daf lay delloo si waat ginnaaw sëñ bi wut na loo xam ne wax na ne sunu borom defal na ma waxtu wu ne wutal na ma luy weddam loo ñiy weddi ak di ma bañ nga xam ne loolu dafa naa ci nuuru day ni jàmmalinil jamilu tajmilan yuri ajaibal mufhimza taxayuri nga xam ne waxtu wu nekk rek melokaan yu indi maa salaamin li yaqudu mufhima dawil xila wa nuqli xaqan afhama ndax bu boobaa li nga koy tekkee fi ne boo ko gisee jamono ndaw ñu toog fii ñëpp tey kenn ku ci nekk yàlla rek la sox yow muy wut ñoo yóbbu ci yàlla da ngay gis mbooloo moo xam ne yàlla rek lañ jublu kon ki naan nit nëmmut yàlla wala jëm na feneen léegi nag liy weddi loola waxtu wu ne yàlla da koy indil Sëriñ Tuubaa mooy gis ñu mënoon a fo wan ginnaaw fo gisoon ñu mënoon a jublu adduna jublu feneen loolu nag amul ku ci gën a gaaw ci tërbiye xasaa yi di loolu amul ndax benn bi ci jiitu seytaane mi nga xam ne iblis mi nga xam ne ab yàqkat la fu ñu koy jàngee day daw di ko sori ndax haraba min sha'riya iblisul marid waaye wa bi qasaa'id yi yahtadil murid kon day jubal ab tet bi ba noppi xot boo xam ne dafa xumaag te mooy bari melo yu ñaaw rëy ak keñaan ak bëgg adduna ak ya koy yàq xasida da koy bombu ni ngay amee am xacc muy xacc ak weñ gu xumaag na muy ruuse noonu la koy def te fi ne ku ko seetlu ci kenn ku ne ci ñi ciy yëngu ci xasaayit ñun ñu koy durus ak jàng ku ne da ngay seetlu ne jëlee na ci yow loolu ba nga ca nekkagul amoo ko gaaw a mer ak gudd mébét ak yàkkamteeg lépp da koy di ndax yu safi fu aadan arahul ada waydu sada wa salaamu tamo waaw loolu nag xasida rek ko mën a def la benn bind ka doon wax naan xiraatuha majjun wa nuurun wa rifaatun wa jalbu mun a daaray ni naxma zawair nee na woon loolu la jàng xasaay di jariñ gën a dolli it pas-pasu wóolu sëñ Tuubaa ak gën laa jox confiance ci li ngay yaakaar ci sëñ Tuubaa waxtu wu ne yaa ngi koy teg sa bët ndax loolu moo la koy wonal boppam ci melokaan woowu loolu nag ku musul lii doo mën a xam caf nga ki ci nekk doo ko mën a tàqamtal loolu faw nga di ko jàng di ko xam waxtu wu nekk dana la jàngal ci biir bëgg gi ngay bëgg yàlla bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam mii nuy xëccoo nga xam ne mbooleem ku daw wuti yàlla mooy buntu bi ñuy jaar li ko sëñ Tuubaa di wax ci ay bayitam li muy gàtt-gàtt kenn da ko dul wax xam nga tey bu ñuy wax yonent bi moom bu ne sikki sàkk jiitu yonent man shakka fii taqdimihi fa jaahilun wa gaafilun wa daahilun wa jaahilun am ku ko sikki sàkk rek ne moo jiitu ab dof nga ku sàggan nga ku weddi nga ku yàqu nga xam ne kon jiitu yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu wax ne laqad tabayyana li kulli istihtada anna ibna abdallahi xayru muqtada nee na leer na ne képp ku amuk jub ki gën a mat a topp mooy yonent bi waaye kullul war a yaxbitu nii fii xada wala yow nee na nag ñëpp a ma ciy ñee tey ñee ma ci ëllëg te loolu defe naa ñëpp teg nañ ci seen bët ci ñee ko ci ni mu mel tey ak ëllëg gañ jëm ëllëg la ci Sëriñ Tuubaa am ci digganteem ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam wóolu googu ko taalibe bi di wóolu ci njàng googu ngay jàng xasaayid yi
defar gim lay defar moo ne la nga ca gis lépp de la ndakee li muy rëy rëy bokkut ak la war a feeñ ëllëg ndax Sëriñ Bachiru Mbàkke nee na ci Minanul Baaxil Xadim Sëñ Tuubaa ma wax dafa ne qaala li daata yow inna sab'a sinina allati makkastuha fi Congo ma zaharat na nga xam ne kat maa daaxat la ko wax dana ko inna sab'a sinina allati makkastuha fi Congo maa daaxat sa yazharu yawma tubla sarairu dana ko juróom-ñaari at yi ma def Gabon Mouhamadul Bachir xamal ne réeru dana feeñ bis ba nga xam ne mooy yawma tubla sarairu la anni maa xadaxtu rabbi fi ubudiyati wa maa xadaxani rabbi fi rububiyati li sidqi wa'dihi walakin daaru dunya laysa bi daaril jaza wa sha'nu fil axira daan na ko naxuma woon yàlla bi ma koy jaamu waaye naxu it bi mu may fay adduna nag da dul kërug pay waaye mbir maa nga ëllëg kon ndeke leen gis lépp ba mu yëm adduna bi it ndeke bokkugul ak fay des na la Abdullah Salim ibnul Hanbali waxoon ci xasidaam googu mu tudde woon fa kam xurbatin di ci tagg sëñ bi da cay wax ne mboolem luñ gis ci adduna rek min xaar ashfur bi nga xam ne picc mi ñëw ci sàqum fukk sapp ca am aw sallam la ca taq mu naat ak moom bàyyi ca la des ca sàq ma nam toll moo des ci googu fi ne midaadun waqdaamun turayisu lu ci nekk rek ñoom dañ koy misaal di ko jàngale ci melokaan wu ko yàlla jagleel kon pas-pas bi nañ fexe ba di ko gën di daas lii nag mooy tax ab pas-pasu murit a yees te murit lu koy tax a yees rek baax na moo xam da nga koy dégg moo xam da nga koy gis moo xam da nga koy fekke moo tax murit bu mu sàkkal boppam benn temps buy féex boo ca noppee nekk ci di ko jàng dee ko déglu bay nelaw te di ko dund ndax lim lay dimbalee mooy loo gën a dégg gën a set loo gën a jàng gën a jàkk loolu la xasida day def déglu gi rek lim lay def jàng gi lim lay yóbbe day daw ci sa biir yaram te turu yàlla ku ne xam na li muy def ci nit te xasida yi moom yaakaar naa lim dajale ndax kitaabati faaxat shuyuuxu tarbiya wa kullu xayrin wa shuyuuxu tarqiya kitaabati qaimatun maqaama cheykhin muraqin wa yahubul maqaama xatti yi yuusile murida tarbiya li dil jalaali wa murida tarqiya kon de loolu moom mënees na koo gëmee ci lu ne wax naa ne fi xasida fekk aw ndaw jëlee leen fa defe naa kuy toog naan moytu leen nangam ak lii baaxut ak ku ko doon def nii xasida ci gën a gaaw te fi ne bari na ko bàyyi lu ñuy tere kenn soññiwu ko ci xasida ko yeddal boppam tereel ko mu bàyyil ko boppam te bu ca suuboo ba di ko def nag mboolem ña ca nekkoon bu ñëwee moo leen di raw ndax jotoon na ko mos fi ne ñi jaaroon ci leneen ba noppi fi ne ki daan déglu lu dul noona ba bàyyi ko di déglu xasida bu déggee kuy déglu noona da lay mere waxutuma di ko déglu waaye yëpp koy déglu da lay mere te léegi la nga gis ku aalu ci yoon yu waxee waxin woowu da ngay jàpp ne da koo tegul fenn déedéet li koy waral mooy lim jéggi ba seexlu ko bu gisee ko ca ne da ko dul mën a tayete looloy waral muy wax dara mooy jaar gi mu ca jaaroon ndax mboolem lu di ay neen ak ci nangam jaar na ca ba noppi xasida ñoddil ko boppam nag ba yóbbu ko ca melokaan woowu kon loolu nag dañ cey gën a xamee sëriñ bi rek waxtu wu ne ndax sëñ Tuubaa moom ku ko bëgg a xam dëgg-dëgg na du ko nii xam te kenn mënu ko xam waaye la nga ca mën a xam ak su néew defe naa dara gënu cee gaaw mbindam mi nga xam ne bind na ko kon nag sëñ bi noo ngi la ci gërëm bu baax tey gën a dolli sunu yaakaar ci doxin bi jataay bi dafa sëñ Tuubaawee wax naa la ko fii démb bi ma ñëwee fekk sëñ Hamsatu Mbakke noo ngi koy ñaanal yàlla na ko yàlla doole yàggal doole ko wéral sëñ Daaru mi mooy sama seere maanaam waxtu yi ma ko gisoon démb ba waxtu tey ba bi may dem Mbakke ci oto bi sama rongoñ daal di sotti ko xam nga lan moo ma ko yóbbee mooy am kersa ci niñ leen war a def defuñu leen ko tam jàngale ko démb ndax bi muy ñëw li ma ci jëkk yee moog sëñ Cheikh mi ànd bi ma ko séenee muy ñëw xaw ma woon ne sëñ Hamsatu benn ak kim doon ak toll bi muy dugg ci jumaa ji bi muy dugg si fi nga ne bi mu la séenee dal li duggul ci karo jumaa ji dafa simmi dal yi simmi mbaxana mi tekki weer yi jox sëñ Cheikh ma noppi ma dégg sama nopp mu teg ci ne man dem murit xaw ma lu muy doyee mbaxanaa ki weer loolu doyatul bi mu la nuyoo ba noppi bi ñuy lal tapis bi man bokk naa ci ñi ko doon lal nga ne ko toogal ni mu ne nii baax nga ne sëñ Cheikh wax ci mu ne mënalu ma dara mu ne Cheikh mënalu ma dara loolu nag ca la sama àdduna tukkee waaw wallahi asim ca la noppee gis ba nii waxuma ak moom ca la sama àdduna tukkee ma jàngate ci bi ñu génnee ma ne sëñ Daaru li nga ci war a jàng mooy sëñ Tuubaa du moroom te ci lii nga mën a xamee ne sëñ Tuubaa du moroom ndax ci fi mu toll ci yàlla
toll ko fi sëñ Tuubaa toll ko ci ab dayo ak ki mu doon bi mu jub see kii kilifaam mboolem li ciiram ak darajaam nal na ko ba fàtte ko ngir kim gis kon loolu luñ ci war a jànge noonu mooy nañ fexe ba waxtu wu ne sunu taalibe di dëgër billahi wallahi wa taalahi maa ko gën a du ci jariñ nit maa fa gën a du fi jariñ nit maa fi gën a du fi jariñ nit maa ci ëpp taalibe rek a fi jariñ nit fii ci Serigne Touba loo fi jaay la Serigne Touba waxoon benn bis ne man jikkoy buur fëri laa yor dafa am ku mu doon waxal ci mag ñi dafa am lu ko waral sëñ bi ne ko diw mu wuyu ko mu ne ko jikkoy buur fëri laa yor ku ma jaay bokk ma fa jàmbor ak taalibe rek ay tax nit a jariñu ci man loolu xoola kii lim doon ci sëñ Abdou Samad bokk ak moom lépp dal yi duggul ci urmal bi mu ne kii warmaale ko dawal lam njëkk def ak lal la njëkkalal mu ne lal gii sëñ Hamza du rom ëppante naa ngeen koy lalal lal gii xool leen ko lal gu tollu jëm bañ indee moket bi di ko tàllal nungu ca topp kon nañ fexe ba bañ di jaawale lu yëf yi yëngu-yëngu billahi wallahi saa yoo ca yëgee sa bopp ñàkk nga am dara ab tàmbali la war a te mooy fexe ba taalibe gi di dëgër waxtu wu nekk war ma ji suñ diggante njabootu sëñ Tuubaa gi gis nga bokk yi man bu ma tegee sama loxo sama dënn dama naan li ma sëñ Tuubaa defal bu keneen tegee loxoom ci dënnam danaan li ko sëñ Tuubaa defal waaye boo teggee doone li ma defal sëñ Tuubaa loo ko defal mbub mii ñu jox sëñ Mame Mbaye Guèye mii lekk xasida gi mu doon jàng moo ko bind fa ko borom doon bindee moo ko rek lu mu ko ci dollil kon ki la nungu accepté damay wax ne ba léegi mënagunoo fay nungu gi sëñ Tuubaa nungu nu doon ay taalibe fi ne loolu rek mënagun ko ki sëñ Tuubaa ki mu doon nungu gi mu nungu fi ne kenn defalugu ko dara te ku ne noo mel moo la di def te moom ni mel kenn defu ko kenn te billahi ak koo mën a doon gis nga sëñ Tuubaa bu nii sëñ Abdou Samad mel wàcce dara ñaam ban ànd ak moom bu sëñ Tuubaa ne woon ni ma mel la ku ney mel door a doon sab taalibe kenn du ko topp ndax kenn mënta mel ni mu mel barke borom Tuubaa kon kenn mi ngi noonu sëñ bi ne kon kenn mëtu ko taalibe dañ fay nekk rek kon nan yeesal taalibe googu te ku mel ni sëñ Abdou Samad mi ñu di ko ñaanal bu baax ndax di billahi wallahi saa yoo toogee ci jataayam yëg sëñ Tuubaa saa yoo toogee ci jataayam dund sëñ Tuubaa saa yoo toogee ci jataayam it mu dolli la melokaan yu nga war a dund te déjjërle ci sëñ Tuubaa bañ a duglu kenn ku ñuy dëw yee waaw ku nu ci wax da ngaa dof kooku nu dimbale ñu gën a mën a reetaan ndax li nga mus yaa ko mus te ak ñàkk fayda dafa mënta romb ci gis dëgg xam dëgg teg sa loxo ci dëgg xam ne lii mooy dëgg tey jii ki yëgul ne toog nañ ci kanam sëñ Abdou Samad di wax nu mu mën a xamee ne dara xew na tey nun ñu ko fekkee ni ñu fiy génn ñu naan sëñ Abdou Samad génnu tey nga naan moo de boo demee génnu te jóge ci jataay bi toogandoo ak moom sëñ Tuubaa ni mu leera nun nu gis ko mu wóor nu bu nu ci kenn taxaw jéem a détourné ci dara gis nga damaa gis ci loolu may wax léegi sëñ Basiiru damaa gis mu ne sëñ Tuubaa damaa wax bis na ma ba ma xàmmee ñu teg togguma jëf ba léegi mosuma fee jëf luy dolli ko iman wala taxafuzan wala alwara mun sukku liftu al ilal an keroog ba ma feeñee jamono dool jëfaatuguma fi lu waral may def ma dolli iman wala nangam daan na ko waaye nag tukkib géej gi mooy sababu kullu xëyri mooy yi wépp sëñ Basiiru ne ko masdatta bi loo ca dolli ko nag ne fa tabassama sëñ Tuubaa nag kàng muuñ na ma xanaa al maarifatu wal wusulu wal yaqiinu fi maratibihi wa mawaahibu laa tadanaha loola nag li nga ko mën a déggee mooy moo tax ña doon jàng mën a jàng bàyyi seen njàng ma bàyyi seen mbokk ko bàyyi seen juddu ba Maam Mor Jaara borom Saam moog sëñ bee bokk lépp daa jaay la mu bokk ak moom sukuraam di taalibe loolu la Ceerno Ibra Faati def loolu la sëñ Mor Sëli def loolu la sëñ Ibra Mbàkke Kajoor def te kon ku ne bu doon yàlla am nga yàlla bu doon wuti yàlla wuti nga yàlla kon lu tax ñu jaay loolu jox seen bopp Sëriñ Tuubaa mooy lii nu nekk taalibe gii rek bu nu ci kenn jéem a détourné ci dara ab murid day dëgër bopp wax naa ne murid booy déglu lu du sëñ bi sax yoro sa kaasu café na teg buy wax bul gaaw a jàll gis nga boo yemee ci kuy déconné sax bul gaaw a jàll boo gaawee jàll doo xam li nga da nga naan teg ak sa kaasu café di ko déglu ba mu wax ba yeggal def ne wax na farata nga guux café gi guux bu dëgër na ko xuux gisam sa bopp na sëñ Tuubaa jërëjëf moo xam ne loolu jàll na kenn du la convaincre parce que boo ko déggul da nga ca bëgg a duggaat waaw barke sëñ Tuubaa bu ko defee li ñuy wax da nga koy xam te kenn du la mën a déwyee ndax noo na ci dëgg barke Xaadimu Rasuul noo na ci dëgg jataay bii mooy jataayu dëgg lii nuy dund mooy sëñ Tuubaa mooy dëgg sëñ bi yàlla na nga fi yàgg te wér yàlla na nga fi yàgg te wér jërëjëf dimbale nga nu ñun ñëpp won nga nu yoon sëñ bi kilifa yaakaar naa boo doon xool dëkk bii defe naa ñu bari fatu nañ ndax yitte ak xat-xat ya te yitte yooyu yaa ngi jànkoon ak te sa toogaay bii sa jataay bi de yërëm nu rek
waaye nag xam nga ne la sëñ Moussa naka sam xel nag jàkk neem raw na say gët mi ngi lay gis te loolu yéene yow ba dinu ko defal moom loolee la lay yéene defal la ko yow ndax nun ñii toog fii ñëpp kenn ku ci nekk mënuñu laa di la xool ba noppi leneen di nu gaar mënta nekk mënuñu laa am ba noppi di am leneen lu dul yow kon gàttanu nga nu dimbale nga nu yërëm nga nu te loolu kat benn taalibe bi sëñ Tuubaa kat bu doon laaj kenn ku ne loo ma nekkale woon ak loo ma taxale woon yow mii de danga nun taalibe yi danañ mën na ko nun jur gi di am na ku ñuy wax sëñ Abdou Samad moom karal ak kapp asalaamaaleykum wa rahmatullah soo leen bëggee abonné ci chaîne bii di Thiene Vision da ngay bës fii ñu bind abonné soo noppee nga teg ci cloche bi ngir nga mën di xam lépp xew ci réew mi ak bitim réew